ñu leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwél Noble TV seen la boo xam ne lu am solo rek lañ ciy dugal. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel seen bii di Ngéwél Noble TV xam ngeen ni li ngeen jàkkaar loolu mooy jaaru Daaru Saam 2024 ñu àndoon ak Serigne Khadim Diop moom Serigne Bassirou Diop sanc ci taxawaay bu am solo bi kon incha allahu rabbi leen taxeloo ñu indi leen Serigne Khadim Diop di jaaru Daaru Saam 2024 moom Serigne Bassirou Diop sanc ci seen bii di Ngéwél Noble TV kon ngeen abonné te partagé ko ndax lu am solo ngi nii ak Serigne Khadim Diop moom Serigne Bassirou Diop sanc jàmbaar joo xam ne kenn du naatable taxawaayam di ci bis bu tedd bi bu sell bi xaar leen ko. àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi mbokk yi di topp ci seen bi di Ngéwél Noble TV del si waat nañ comme nañ ko baaxoo di defe waaye nag ñëwaat ci ay jàmbaar ki ni ñëw mooy Serigne Khadim Diop moom Serigne Bassirou Diop sanc moom saa xëri soxna Ndiaye moom Serigne Massamba Diop Saam di jàmbaar joo xam si nii nee naa alaaji Duudu fii ni ñëw nañ ci kër jàmbaar ñëw nañ ci pàkkub lislaam ndax ku xam maam saa xëri soxna Ndiaye xam maam Abdoulahi Diop xam Serigne Bassirou Diop sant mi jàppale jàmm ni moom daan na ci bunt bi ku ñëw mu jàppale la waaye ki ñu toogal muy Serigne Khadim Diop di jàmbaar joo xam ne nee naa duñ dem ci koo xam du jàmbaar waaye nag ñu ñëw fekk fii ñu waral mbir mi waa ko Serigne Habibou Diop mi xam ne tey fa la jàngi alxuraanul karim ba xam li mu xam ba man li mu man di jàppale jàmm ni fekkoog surtout maam Cheikh Ra Fall Ahmadou Fall Seeri Ndiaye biram njëbboo nga say mbaay bàyyi naaru dëggan Fall góor dëgg baay bi lan la Fall tey kon xam nañu alaaji Duudu fi ñu ñëwee ñëw nañ fi ñu war a ñëwee ñëw nañ ci heure bi ñëw nañ ci numéro bu baax bi fii ñu ñëw fii rek la fa la war a ñëwee Serigne Khadim a ngi nii Duudu moom Serigne Bassirou Diop sanc ba jox la kàddu gi ba ci kanam maas nee naa la ñëw nañ fi ñu war a ñëw nañ ci ki nga xam ne tubaarkàlla mooy Serigne Khadim Diop mu sëñ Bass nee naa la man fii la nu ma def vraiment ma maas Thiam fii laa ñëw tubaarkàlla seeti sëñ Bass ànd ak sama xarit Linguère bi nekk 2STV ñëw ñu ne ko ñun ay xale la ñu nekk ci aar nekk ci showbiz bëgg ku ñu dimbali mu dugal nu tubaarkàlla ci néegam defanteeg ñun lu dul wax ubbi néeg boo xam ne tubaarkàlla du ko ubbil n'importe qui ni ma njaay man ko mu ni ma ñaan fii lépp loo bëgg rek ñaan ko fii ci néeg bi te lépp loo ragal it ñaan ko fii saa xëri jeexee rek saa xëri Fatma Ndiaye may sa mi ci makka bàcc mi ci cëli mbaar maam si sene baag mën du mbé sene ba bu na faaxu jaag balla faaxu jaag masamba faaxu ja sëriñ ko ki njëgey si jëy sa maam ba daan lakk dëkki jàmburi amanta xari maam yaaba xari maam matar du mbé samba ayib jub sa maam la leen gi baaw na njokk ba mag ñu amanta yàlla maamam màgg baax ñu jox ko Cheikhul Khadim moom te mo sa fa aminata loo ak baara aminata loo mi naan bind ci jaww ji saaxar Fatma maama tëgg dëng ndi taal jàngu yi ma xuraja biram Fatma daw raas la yendal joojam mu daw bi ni mu yend dafa yendoo naan nee naa la maas Serigne Khadim mii nag bu ñuy séddalee daara yi ak jog yi ak alxuraan ji du séddool tabarkàlla la cee des bari ndax Cheikh Massamba Diop maamam moo liggéeyal Serigne Bamba ba am ngërëmam borom pencum boppam borom jumaay boppam la ca mam sët ba jël na ko sëñ Bamba daa woote kenn jituwul sa maam Cheikh Massamba Diop Sam waaye sa bésu maam bi kenn mënu la ci kenn gënu la ci dëgg la Serigne Duudu laa ilaaha illallaah Serigne Khadim waajaa ngi nii la ca maam sët ba jël na ko dëgg la toog ak fi mu xamante ni ñoo ko jàngal alxuraan muy waa kër Serigne Habibou Diop muy waa kër Serigne Habibou Diop ak sëtub Cheikh Ibra nga xam ne bu du woon maamam Bamba yu ñibbi Amadou Fall Sayer Ndiaye Sidi Ibrahima Fall demal de ci fu njóog demal de ci law demal Samba Yaay Fall maas ñëw nañ ci pàkk bu barkeel ñëw nañ ci njariñ fii la ñuy defaroo ab sëriñ da lay mënal fii mënal la fan jëm yal na yàlla guddal sa fan yaa doon nañu baax nga yàlla nga fi yàgg yàlla nga fi wér ak xa jamul la charia jamul la diine jamul la sa kër mam Daaru Sam dañu gàccal alxuraan waaye bu demel yoon aussi leen du ngeen daw ndax jom fit fayda daraja intelligence ak compétence ala baadoo la maas maa la wax lii de maa la wax lii kon tey fi ñu ñëw nag waaw alaaji Duudu ni nga ko waxee rek nii la dëgg la fii nu ñëw nag muy Serigne Khadim waaw comme ni ma ko waxee ci commencement bi rek dëgg la ci yoon wi la jaar dëgg la fekkul ñallaw mu jaar daaw dem xool xàllaw mu jaar dëgg la looloo waral ñu ñemee fee ñëw fii nag si sëñ Bass nga defaroo waaye moom ci moom mi laa defaroo dëgg la bu ma ñemee bay wax dëgg la wala may créer yi moom la dëgg la looloo waral bala maa dem fenn dëgg la naa ñëw ci moom mu ñaan kon sëriñ bi ñaanal ñu ndox waaw